bariwaana feebaru xol yi suñu ko xayma téeméer boo jël ci ñam feebaru xol daanaka juróom-ñett fukk yëpp li leen koy bi mooy ñàkk sàmm wante ak seeni bëñ. dañuy wax ne bokk na ci li gën a gaaw a joxe feebaru xol mooy bëñ yu tàq maanaam nit ki ñàkk di setal gémmiñam parce que foofu bactérie yi gën a dangereux foofu la ñuy juddoo. dañuy ànd ak loxaab yi mooy tafliit yi wala tooyaayu gémmiñ gi di dem ci deret ji. bactérie yooyu nag bu ñu xasee àgg ci xol bi dañ koy kotomal dañuy kotomal xol bi ba tax na nit ki gaaw am feebaru xol. moo tax lu jar a sàmm wante la nit ki di fexe bay setal gémmiñam bu baax rawatina socc. boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xër ci soñu julli ñi ci socc ak setal gémmiñ daf daa wax ne nasifu afwahakum li annahu turuqun li kalaami rabbikum aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. mu ne soccu am solo bu toll ni su ma rawul doon ci ab coono aw laan asuq ala ummati la amartuhum bi siwaak inda kulli salaatin. bu doon ma ragal ci ñoom aw tiis wala lu metti danaa leen digal gépp julli balaa ñoo julli ñu socc lu am solo la. gis nga bëñ dafa sax ci am siiñ moomu deret yu bari moo ci nekk, sadiid yu bari ci lañ jàppaloo jaar ci cerveau bi ci yuur gi wàcc ci yaram wi. moo tax lu mat a setal la. barawaane feebaru xol yoo xam ne la ko sabab ci biir gémmiñ gi la bàyyi ko ndax bactérie yi fiy juddoo dañoo danse. bactérie yi ñaar lañ, bactérie bu baax ak bactérie yu bon yooyu nag ñooy juddoo ci biir gémmiñ gi suñu jàllee ci deret ji dem ci xol bi day kotom. awxiyatu damawiya mooy bagaan yi nga xam ne fi ngës yi nga xam ne mooy bés deret ji ak a delloo bactérie yi dañ koy yàq. moo tax lu jar a bàyyi xel la. waaw moo tax li ñu tuddee tasawusul asnaan mooy bëñ yu taq wala lekk bu noppi ñàkk galaxndiku wala ñàkk socc mën na fee juddoo. beneen ba ci des mooy bokk na tamit ci li gën a mën a joxe feebaru suukar muy jabet. foofu sax mu gën a dansé moom bariwaane ko am jabet du cegeen daa lekk suukar direct ci ni muy dundee la rawatina nag bëñ yu taq. moo tax ñaar yooyu jar a bàyyi xel la. nañ ko bàyyi xel. salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu ñaaxe na ba tàyyi ci socc wax ngënee li ci nekk ngir soññ ci nit ñi mën a am ak wér. ak tamit dafa ne yàlla bi mu leen di defal ak ay gimiñ pour ngeen di tudd aw turam la. turu yàlla nag fu ñu koy tudd fu ne daa war a set te ndekte yoo ñàkk set googu mooy waral lu am ay feebar. nit ki bu sàmm wante gimiñam nii waa ne mu am feebaru xol nii waa ne mu am feebaru jabet. waaw fi ne boo xoolee ñu ëpp ñu am jabet du tegeen dañoo consommer suukar su bari lool sax waaye ni ñuy dundee ak ni ñu boolee ñam yi ak ni ñuy jaxasee naan yi ak ñàkk a seetal seen gémmiñ moo ci gën a dansé. dañuy wax ne ñàkk a seetal gémmiñ moom moo gën a dansé sax ci ñu am feebaru jabet ndax bactérie yi juddoo foofu. kon lu jar a bàyyi xel. feebaru xol nag nit ki su ci bëggee mucc war na jëfandikoo ñett yi. ginnaaw bu setalee gémmiñam war nay jëfandikoo lu mel ni amande te mooy grain lawsu boobu donte bët bi set fukki doom ak ñaar la wala juróom-ñaari doom wala juróom-ñetti doom. beneen bi ci des war nay jëfandikoo laaj moo xam da koy lakk bët bi set benn kemb laaj mu lakk ko mu sedd mu sàqami ko wanaas ko mu jàll. waaw wanaas ko mu jàll. kon mën nay jëfandikoo amande bu baax ginnaaw bu setalee gémmiñam war nay jëfandikoo laaj bu baax. war nay jëfandikoo tamit basaab bu xonq. xaj na yi baax ci xol bari goo xam ne mooy sa tudd yëpp waaye yii yenn la ci yoo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo ngir mën a dox digganteem ak feebaru xol. am xewar tamit lu baax la ci feebaru xol waaye xewar lu tuuti nga ciy jël lu yam xol buy metti ba buy fudd nit ki mën nay baaxal xewar na koy togg ba mu ñor waaye bu mu foor quantité moom bu mu foor. bépp garab boo xam ne da nga koy togg te quantité bu fuur mënu laa lor
te dana la mën a jariñ kon mu jara bàyyi xel bu dee même bu dee feebaru suukar bi la mooy jabet tamit nit ki buy naan kaasu basaab bu xonk suba ngoon jabet mënu koo rey ginnaaw bu bàyyee mi bañ nag parce que lépp tamit bàyyi li muy bañ moo ci jiitu bépp feebar boo bàyyi damay bañ moo tut a yokk kon boo jëlee garab ga da ngay wér soo gisee suñu réew mi feebar yi bari naqaree faj mooy nit ñi dañoo dëkk ci yi feebar yi bañ sama sang bu baax ba Cheikh Saliou dafa wax ne feebar li ko gën a gaaw a mën a faj mooy bàyyi luy bañ te loolu mooy lu wér tamit ci xam-xam kon képp ku feebar bëgg a wér li jiitu mooy fexeel ba xam feebar bi la dal ñam ya mi bañ naan ya mi bañ lekkin wa mi bañ nga bakku boo jëlee garab da ngay wér ndax noonu yàlla bindee àdduna kon ki am feebaru jabet nay jëfandikoo basaab bu xonk te bañ koo suukar kaas suba ngoon loolu benn la ci waaw nay jëfandikoo tamit kaani xeeñ gi di ko paccal ci li muy ndekkee li muy añee li muy reere tam nekk kaani ordinaire bi wala kaani gu sew mu dëbb ko ba mu mokk rumbux waaw du wàññi dara te bu dee ko am estomac mu cay jël lu yam lii rek la waaw xeeti tawat yi moom yi koy faj kenn xamunuñ toll ndax bari waay gi bu dee ki am seere ak nu seere bi mën a mel ginnaaw bu bàyyee yi seere bañ nay togg xobi lu rëy ñetti xobi lu rëy benn ñaar ñett yooyu lay togg ba mu ñor ci ñetti kaas ndox mu jël warga sotti ko ca bu ca sottee warga wi lu yam genn ku dugg ndaw tegg ko bu seddee mu jël kaas naan benn kaas ci suba si su ngoonee mu naan benn kaas suba ci mu naan benn kaas bu ngoonee mu naan benn kaas bu koy tegee seere boobu nu mu mën a mel day dañ te itam laurier boobu noonu mooy jëfandikoo ataaya jooyu day faj wàllu colopathie te bariwaane feebar yu bari ci colopathie boobu la ci la ñu soqi ko bariwaane lu nit di yëg ci yaramam ak yu baree bari ci feebar colon boobu lay soqi ko kon ñetti xobi laurier nga togg ko ci ñetti kaasi ndox ba mu bax ay yoon nga comp war nga def ca di ko saxal day dindi seere day faj colon day dindi biir yi nga xam ne day am gaz day am air te itam day faj hémorroïde day faj tamit ndigg luy metti waaye faaw da nga koy saxal te loolu nit ki mën na koo jël bët bu set muy def ko muy ndékkee waaye nag bu mu ko suukar ñetti xobi laurier ci ñetti kaasi ndox nga baxal ko ba mu bax ay yoon nga comp war nga def ca feebaru biir yëpp mën na koo faj ci kaw nga saxal ko te bàyyi yemi bañ te colon de li mu war a ci xeeti feebar kenn mënu laa wax nu mu toll kenn du moroomi sax hémorroïde ndax hémorroïde ci colon lay soqi ko